jigéen ñi nga xamante ne am nañ borom kër tamit na seen borom kër di suce seen ween yi non mais dëgg la dëgg la luy palpe maman. palpe mooy léeg-léeg nga summeeku ba set dugg sa douche xam nga làmb say ween xam nga ba xam am na donju wala amul donju da nga koy def parce que loolu mën nga tëdd mën nga bañ a sax mën nga toog di ko lii mais di foo sa ween di xool ba xam waaw parce que wóorul. salaamaaleykum bonjour bonsoir ça dépend de l'endroit où vous nous recevez en ce moment. dal leen ak jàmm ci seen télévision des visions. ñu am mbégte ak bànneex tey te nekk fii ci Gare Liberté Karam di fi dalal suñu benn maman boo xamante ni macha allah daa bari ay facettes. ñu nag mu nekk plateau bu spécial parce que ki ñuy dalal moo ñu toll ñu la duñu guddal duñu gàttal dañ koy bàyyi ñu nuyoo. waaw ma chérie maa ngi lay ziar di la nuyu bu baax a baax di am contentement tey di ànd ak DTV macha allah donc ñu fas yéene waxtaan nag waxtaan boo xamante ni waxtaan bu am solo la ma fas yéene ci ànd ak yow maa fii donc kon ñu tàmbalee ko ci bisimilahi rahmaani rahim rek àggalee ko ci alhamdulilahi rabil alamin incha allah ñu commencé ko si bisimilahi rahmaani rahim àggalee ko si alhamdulilahi rabil alamin ku gis nag jëmm ji xam ne nekk na koo xam ne du ku ñuy présenté pour ñu miin waa Africa 7 dinañ ko xam mu nekk maman Ramatoulaye Toulaye Saliou Jéeri Ngoone loolu yëpp dinañ ko gën a yaatal si biir waxtaan bi incha allah ko defee yaa booy ñu bàyyi la nga présenté ñu xamal ni kan mooy maman Ramatoulaye wala Toulaye Saliou waaw comme ni nga ko waxee wax nga Jéeri Ngoone wax nga maman Ramatoulaye wax nga Toulaye Saliou donc yooyu yëpp comme ni nga ko waxee dinañ ko yaatal waaye bu si nekk rek dafa am fu mu jógee ndax nag bu si nekk rek ñëwuma jël ko rek taf ko ci sama tur bi dafa am nit ñoo xamante ni si nii dañuy bari tur macha allah waaw comme Seydouna Mohamed xam nga dafa bari tur Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul dafa bari tur man tamit am na yeneen tur yoo xamante ni sax wax dëgg yàlla nit ñi xamuñu ko ndax nag bu may lim mën naa ni am naa juróom-ñaari tur yoo xamante ni waaw ñi ngi ma koy woowee waaye nag Jéeri Ngoone comme ni nga ko waxee macha allah kenn la koo xamante ni elle est présentatrice macha allah fële ca Africa 7 laa nekkoon doon fa présenté émission bu ñuy wax waxtaan macha allah nekk ci réseaux sociaux yi tamit comme Toulaye Saliou waaw comme Toulaye Saliou waaw comme ni nga ko waxee noonu nga nekk Ramatoulaye nekk Jéeri Ngoone nekk présentatrice Africa 7 sa émission waxtaan mën nga revenir tuuti ci sa carrière en tant qu'animatrice waaw bien sûr ci début yeex yëpp début waaw metti woon na ba tey sax mën naa ni neexul ndax nag émission waxtaan émission thématique la émission société la émission boo xamante ni dëgg la waaw te xam nga Sénégal dañoo nekk dëkk boo xamante ni si nii booy def lu sérieux mën naa ni doo ci am li nga bëgg à 100%. voilà donc booy def leneen loo xamante ni ànd naag ambiance ànd naag foo ànd naag ree comprendre nga peut-être mën nga ci réussir mais émission waxtaan dafa nekk thématique boo xamante ni thématique bu société la waxtaan la boo xamante ni waxtaan lu réel la ñuy waxtaanee et puis suñu waxtaanee ba nga xamante ni émission bi xaaj na ñu joxe solution waaw dinañ ci invité nag ñi nga xamante ni ñëpp ŋànk nañ réew mi waaw comme genre dinañ ci invité docteur dinañ ci invité bàjjanu gox dinañ ci invité chef de quartier dinañ ci invité les féministes les femmes yi nga xamante ni si nii tey ñoo yore jigéen ñi dinañ ci invité képp koo xamante ni daal am nga ndombal tàmp ci réew mi te it amal nga njariñ sunu société bii di Sénégal voilà dinañ la ci invité waxtaan ci ak yow faire si comprendre les Sénégalais donc émission bi noonu la demee woon mais li ma lay wax rek tout début est difficile ba tey nag ñi ngi ci te duñu mus a bàyyi incha allah rabbi tey émission yooyu nga doon def yaa boy doon waxtaanee thème société ku wax thème société xam ne société sénégalaise dafa large ni mu bindoo mariage a ngi si famille entreprise bërëbu liggéeykaay loolu yëpp tey ji su bu ngeen dajalee woon thème yooyu nan ngeen ko daan toogee di ko waxtaanee waaw chaque jour dañuy jël thème bu bees chaque jour chaque semaine damay jël benn thème semaine bi daan naa ci def lundi daan naa ci def mardi mercredi ba jeudi voilà mais dañuy jël thème bi bu ko defee ñu commencé ko dañuy wut nag chaque jour dañuy jël 2 invités
chaque jour dinaa am 2 invités man maay présenter émission bi léegi bu ñu demee ba vendredi bi macha allah ñu daal di woo imam wala oustaz koo xamante ni nitu diine la mu ñëw faran fàcceel ñu parce que tamit booy waxtaan ci àdduna boo waxtaanee ci àdduna ba pare ak ni àdduna di doxee da ngay woo nitu diine comme ay jullit lañu ñu farañ fàcceel ñu laka lan la ci lislaam wax lan la ci Seyduna Muhammad jàngale lan lañ ci mën a jaaree ba nga xamante ni si nii duñu gaañ ci àdduna naka lañ ci mën a jaaree ba ñu xamante ni tamit duñu gaañ àllaaxira parce que tamit c'est très important waaw. mais comme ni nga wax ñun nitu diine lañ ay jullit lañ mais Sénégal pays laïque la. waaw. parfois ci biir émission yi daan ngeen dajale nit comme waa jàngo bi koo xam ne dina si indi apport ak pour beneen partie bi nga xam ne duñ leen wax sax le minimum mais ñoom benn bii bi ñoo am ñoom tamit seen apport lu diine. bien sûr cër bi ñu leen njëkk a jox sax mooy bu ñuy tàmbali. bu ñu nuyoo kilifa diine yi nuyu kilifa aada yi dañ fiy teg waa jàngo bi. parce que réew mi di Sénégal man dama leen a bëgg. man dama leen a bëgg man. samay xarit ñi ma xam ci télé laay waxee ñi ma xam dëgg xam nañ ma des fois damay jékki-jékki ma ni Monseigneur wala au nom du Père du Fils et du Saint-Esprit damay prier damay tudd Jésus dama koy sant comme ni may santee sama sëriñ Saliou et tout ça parce que Jésus-Christ waaw yonanti la boo xamante ni si nii Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dañu koo jàngal dañu koo xamal te fi nga xamante ni fa lañ tënku muy yoonu murit di Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul dañoo wax tamit kan mooy Jésus-Christ kon moom dañ koo boole si sunu dund kon niñ ci boolee mag ñi ñëpp dañ ko cee boole macha allah. waaw muy noonu mu nekk si thème yoo xamante ni tey jii est-ce que mës na la arrivé nga waxtaanee benn thème boo xamante ni yow carrément que ni yëng nga si sa bopp. man thème bu ma def dama si sentir sama bopp. si naka. bon. parce que li tax ma si sentir sama bopp mooy tey su ma waxee mbirum hôpital su ma jëlee mbirum hôpital tey teg ko damay dem xooli ka nga xamante ni day liggéey ca hôpital ba ka nga xamante ni si nii xam na lay xew ca hôpital ba ka nga xamante ni si nii guddi dina xam bëccëg dina xam lépp lu fa xew dina xam kooku laa ciy àndal loolooy waral émission bu ma def dama ciy sentir sama bopp et puis dama ciy sawar dama ciy am amour comprendre nga parce que tellement que waxtaan bi day intéressant mais malheureusement Sénégal voilà bëgguñu yooyu quand même bëgguñu ko parce que tey jii boo si seetlu comme sama genre bi suñu jàkkaarloo émission thématique dañ ko fay romb dem déglu ji boo xam ne ay ambiance la bu di jeepot di animé nga xam ne dañuy feccax waaw bëgguñu loo xam ne bi ñuy jëwale ka dañ naa nii daal yëppi meer la te xamuñ ni loolu la dëgg la tey jii comme wax nga ko sa biiri wax ñëw nga si sa début ba tey yaa ngi animé wala dangaa retiré wu si écran non maa ngi si TikTok bi maa ngi waxtaan xam nga man moom damaa bari affaire yaa ngi si live di tapoté maa ngi si live non maa ngi live je fais des lives mais tous les jours wala pas non da nga am jour waaw ça dépend su ma ko sentiree rek parce que du loo xamante ni daf may fay du dara c'est juste que nit ñi nga xamante ni tey ànd nañoo ak man ci réseaux sociaux yi rawatina TikTok bi dama cee am ay nit yoo xamante ni ay nit yu spécial lañ ay nit yoo xamante ni ay nit yu baax lañ ay nit yoo xamante ni ay nit yu bëgg li may def lañ vraiment ay nit yu bëgg li may def su ma toogee 2 jours gisuñu ma sax dañuy yëkkati seen téléphone waaw soxna Tulaay foo nekk wax dëgg yàlla normal ma jox ma cër parce que tamit gis nga am ay milliards nga am ñett ñoo xamante ni yëg nañ la xam nga man moo ma ko gënal parce que respect dafa am solo ci doomu aadama te vraiment sunu liggéey dafa nekk liggéey boo xamante ni si nii xam nga faaw nga am personnalité faaw nga am dignité faaw nga am looy bëgg faaw nga am looy bañ loolu nag boo ko defee sa yoon dina metti loolu sa yoon du yomb waaye nag jàpp rek tëwa bàyyi te xam ni yàlla moom jeexul waaw tey jii pare nga pour demaat si beneen télé continuer waat sa émission thématique yi wala da ngay changer boobaa concept non duma ko changer parce que thématique dafa bokk si man thématique dafa bokk si man thématique man parce que man sama nee naa man sama mission ci àdduna doomu aadama la nee naa man sama mission li tax yàlla wàcce ma ci kaw suuf doomu aadama la te thématique yooyu noonu tey ci ngay mën a waxtaanee ak askan wi maanaam nit ki li nga am rek ngay joxe te man wax dëgg yàlla peut-être am naa expérience boo xamante ni si nii ci doomu aadama ci thématique rek laa mën a jaar pour jox ko doomu aadama yi kon mënuma def leneen lu dul thématique
kon bu mu wax rek nee na mission si kaw suuf mooy doomu aadama. ginnaaw bi ñu jógee si milieu média bi. comme li nga wax doomu aadama mooy sa mission. comme loolu moo la poussé à ce que kon nga ibbi benn cabinet nii tey nekk coach en couple. merci. comme loolu. merci beaucoup. te dinañ dugg si foofu kon. ay maman. waa Diéry Ngoné conseillère. waaw voilà parce que c'est quelque chose boo xamante ni peut-être làqu woon na. mais am na ñoo xamante ni ci média laay waxee nii. waaw xam nañ ma bu baax a baax a baax a baax a baax Sénégal gii. sëy yi ma fiy defar ak a bari. macha allah. Sénégal gii. ngoro yi may jàpp pour mu dem ak a bari. Sénégal gii kër yu tas yi may defaraat ak a bari. Sénégal gii ñu nekk yaay ak doom yi may jubóole ak a bari. Sénégal gii ñu nekk papa ak doom yi may jubóole ak a bari waaye nag dafa fekk ni nit doo def lu baax ba pare di ko weer ci mbedd bi. waaw booy def te yàlla tax da ngay def te yàlla rekk tax li may def nag wutuma ci ku ma ni merci wutuma ci ku ma ni jërëjëf dama koy def te jëmmi yàlla rekk tax. yàlla mi nga xamante ni nag moo tax ma koy def yàlla na ma yàlla fay voilà. tey jii si wàllum coaching boobu en couple. bari na comme bi ñoo Sénégal dañoo am nii esprit boo xam ni dafa xaw a tëju. mbirum sëy dañu naan warul jéem a diggante ñaar ñi ko sekk. tey jii di nga gis couple boo xamante ni dañuy ñëw ànd jëkkër ak jabar ñëw ba si yow pour expliquer la carrément seen problème. mais bien sûr da ngay gis des fois ndax surtout xale yi nga xamante ni nekkuñu ci réew mi ñu ngi bitim réew am seen ay borom kër xam nga te peut-être seen ay yaay gaañu na xam nga seen papa gaañu na xale yi aussi am na ñoo xamante ni si nii peut-être du ñu mën a wax yegg ak fenn fi seen ay waajur. voilà tey bu ñu ma consulter ku mel ni man dañuy waxtaan ak man te it dama leen di faire parler dama leen di waxloo waaw ndax xam na am naa système boo xamante ni dinaa ko def ak yow ba waxloo la. nga wax li nga bëgg a wax nga génne li nekk ci sa biir xol. même lu mu nekk sujet bu tabu. même lu mu tabu dañ koy waxtaanee. parce que sëy amul tabu. tey jii loolu waxtaan bi comme ni ñu koy poussé. dafay nekk par téléphone wala day toog nii nga toog. non par téléphone. day nekk par téléphone mën nañ toog mais par téléphone tamit mën nañ koy consulter mën nañ ci waxtaan. téléphone sax moo ëpp li ma koy def waaw. moo si ëpp waaw. tey wax nañ ko sëy Sénégal ku wax sëy Sénégal. ne ñetti yii la jëkkër jabar goro yi. waaw ku si nekk am apport boo xamante ni sa rôle si mariage. tey bu dee ku góor ki lan mooy wàllam si sëy. responsabilité góor da ngay jël sa responsabilité si sa soxna parce que jigéen soxlawul dara lu dul sécurité. jigéen sécurité la soxla. ak ku dalal xel. ak ku dalal xelam. lekk ak naan bi sax garaaw. mais bu ko leeree ni fii mu nekk góor gii mu àndal am na ci moom sécurité góor gii ma nekk macha allah tey jii bu sama bët xonqee dina ma bokk ci ay loxoom defal ma ba sama xol bii sedd dellu siwaat sama xel dellu siwaat jigéen amul problème mais xëy na góor ñi dañoo xamul système bi ñuy jaaree jigéen ñi pour ànd ak ñoom réew mi nag actuellement sëy yi doy na waar parce que bu njëkkaan mag ñi dañ daan jàpp ci sëy yi waaw kay bu njëkkaan goro yi dañ daan jàpp si sëy yi te léegi doy na waar comme nee nga dinañ ci dugg nañ bàyyi kon boo ñëwee ñu dugg si jigéen ñi aussi ñu bari la majeure partie li may naan sénégalaise xamuñu ñun lu dul sëy sénégalaise boo ni pëkk lan nga bëgg mu ne la jëkkër laa bëgg waaye ana jëkkër gaañi ana jëkkër ak kuy jëkkër non ana jëkkër laa wax ana jëkkër ana tey góor bi nga xamante ni si nii il est prêt prend tous ses responsabilités pour fas yéene yor soxna ci farata yàlla ak sunna Muhammad ana ngeen. bari wuñ fi de. ah tontu kon gaañi dinañ la tontu. gars bu dee si loolu la ñuy basé wu. waaw ah ay far bee fi ëpp ay jëkkër. mën nañ borom kër moom amatul sax moom. mën nañ doxante moom. mën nañ doxante moom. léegi lan moo waral loolu yëpp tey. lan moo ko waral parce que ñi daan defar sëy yi ñoo defaratul sëy yi. ma foog ni loolu si base bi la. si base bi waa maanaam bi muy nekk xale éducation de base bi nga xamante ni parce que société fii Sénégal si yarin bi booy xool li ñuy tere ku jigéen waaw moo ëpp foofu li ñuy tere ku jigéen góor gi waaw jigéen lañ naan yaay yam fii bul dem fii mais ba foog ni comme góor ñi seen comportement ak ñu ko sañ a wax bu si base bi moom la ñu ratee waaw mais gis nga soxna Yacine gis nga nit yaay yar sa bopp nit yaay defaral sa bopp sa jikko
gis nga ñun ñii ñëpp am bien vrai que am nañ éducation de base sunu papa yeeg sunu yaay yi jox nañ ñu éducation de base bu baax a baax. mais nit ki yaay am foo xamante ni boo fa tolloo yow am personne yaa naan man damay augmenter lii ci sama dundu. yaa naan damay defaraat lii ci sama vie. yaa naan xam nga fii laa bëgg teg sama tànk dama fay teg sama tànk sama objectif dama koy atteindre. xam nga loolu sa yaay ak sa papa mënuñu ci dara xamuñu lu nekk sa biir xol. donc éducation yow am personne yaa koy compléter. yaay ak papa dañuy gunge doom rek te am na foo xamante ni bu fa doom yamee dañuy taxaw waaye nag sëy li tax mu am complication parents yi nga xamante ni tey dañ daan jàpp ci sëy yi gisatuma si ñu baree bari jàpp ci sëy yi. léegi loolu lan moo ko waral. parce que bu njëkkaan da nga daan gis tey buñ la mayee nga dem sëyi boo sëyee dañuy xool koñ boobu noonu ki fa dàq sëy ki fa gën a maandu ki fa gën a réglé ki fa gën a bëgg jàmm ñu yóbbu la ba ci moom présenté la ko léegi est-ce que gis nga koñ yi ni dëkk léegi nit ñi di demalante ak di dikkalante. APE ëpp. voilà mi ngi noonu léegi nag appartement yi bi mu amee ba tey si la problème yi bari. mais tey jii ak ñu ko sañ a wax. comme dugg nañ si mbirum goro dañuy dugg si rôlu goro si biir sëy. muy ku jigéen ki parce que majeure partie du ñuy wax rek goro yu góor yi. taluñu lu jënti seen sëyu doom. mais goro yu jigéen ñi ñoo siy gën a am benn rôle bu ñu siy joué. ñoo siy gën a impliqué tey jii boo si amee par malchance. nga dañu see koo xamante ni moom la mu dundoon si sëyam. moom la bëgg a ñëw teg ko indiwaat ko day metti. tey jii rôle goro bi lan mooy rôle am. waaw xam nga on juge pas xam nga ñun duñu juger. et puis nit ku nekk rek dañuy ñaan situation bu mu mënti doon rek. yàlla dalal xel yi mais am na goro yoo xamante ni goro yu baax lañu. goro yu baax macha allah ku mel ni sama yaay mbay mbaxar saala biige borom ku ñaaw mu rey ku réew mu dóor macha allah. kooku sonalul goro. kooku tegul fitna goro. kooku day jël goro def ko ni doomam. kooku laajul goro dërëm laaju ko ñaar dërëm laaju ko ñetti dërëm def loowul goro dara tamit. mais am na goro yoo xamante ni ak ñin ko sañ a wax war nañ delloo siwaat seen xel. parce que tamit mënoo sa doom jëlee doomu jàmbur kër ndeyam ak kër baayam indi ko ci sa biir kër nga war koo xoolee bët bu raw bi ngay xool sa doom di ko fitnaal di ko toroxal di ko ñàkkal fayda di ko sous-estimer te muy doomu jàmbur ku ne sa doom neex na la ku ne sa doom neex na la mais am na goro yoo xamante ni si nii ñu war a delloo ci seen xel yi lañu ndax nag gis nga ma chérie alalu àdduna ji ñuy daw di ko wuti day jeex de day jeex de rien n'est éternel te tout laisse kon nañu delloo si sunu xel yi ñu jàppale xale yi ci sëy yi ñu sëy ndax xale yi bëgg nañoo sëy mais xamuñu naka la ñuy def pour sëy te yéen goro yi nga xamante ni si nii yéen a war a taxaw jàppale seeni goro jàppalee too leen seeni goro ndax yéen a ngi wër da ngeen ni bañ léegi bañ nañ ko sax xoolal ak ci goro non dëgg la parce que ñun ay nit ñun dëgg la ñuy wax ci goro yi ma ko sañ a wax ñooy may seen doom yi far gel seen doom yu góor yi ñoo leen di may gel da ngay gis koo xamante ni day toog ci këram sonn bay bëgg a dee di muñal jëkkëram yor njabootam li jëkkëram war a matal ci kër gi matalu ko li mu war a matal ci njabootam matalu ko yaayam di ko booleeg yeneen jigéen pour lan pour mu may ko benn bazin wala mu may ko benn sac wala mu may ko benn parfum gis nga ma chérie nit da ngay digne nit da ngay am dignité quoi. doylu voilà c'est ça kon nañ jàppalewaat xale yi ñu sëy. te bu ñuy wax sëy tamit comme Sénégal moom dafa yaar. ngay sëy ak ñëpp. njëkkee yi ñëw. non loolu moom xel la rek gis nga ay goroog ay njëkkeeg yooyu xel la rek xel la rek sa jëkkër bu mooy li ma la wax sànq si njëlbeen bi mooy li ma ni la am na góor ñi nga xamante ni tey. pare nañ pour jël seen responsabilité pour yor soxna pour sécuriser soxna parce que sa jabar boo jëlee responsabilité sécuriser ko kenn du dal ci sa jabar te nit da nga war a góor da nga war a am fulla am fayda ba kenn du dal ci sa jabar mooy dëgg de mais am na tey jii yenn famille yoo xamante ni nu ñuy structuré ak lu mënti am dernier mot bi yaay jee ko yor waaw yaay moom yaay la moom lay mës a doon yaay moom on n'y disconvient pas mais tamit yaay loolu yàlla wax na ko yonent bi wax na ko mag ñi jàngal nañ ko yaay bu yamul palaasam doom am na sañ-sañu yamale yaayam palaasam
mais tey jii Sénégal. waaw ku fi ne. man par exemple ma jël ko exemple si man ma koy nuyu au passage sama yaay Aminata. aji kuy ko ñaanal gudd fan ak wér kuy Amadou. jaatulee naax Omar. tey moom par exemple comme moom. bu amee ay goroom am nu muy dundee ak ñoom moom laa sañ a jël exemple. mooy sama doomu nijaay. su amee nu muy dundee goroom. tey doomam bu góor bu ñëwee ne ko yaay kat fii ak fii nga war a liggéey. tey jii kooku mën na jël wax jooju yóbbu ko foo xam société bi dañ koy jugé. dañuy ñëw naan taan sa yaay kii sa yaay la. tey yaay ak jabar est-ce que ñoo yam benn place ci ku góor. non parce que jabar fi mu mën a yegg ak jëkkëram yaay mënu fa yegg ak doomam. léegi tey lan ngay wax góor ñi nga xamante ni seen yaay dafa am benn influence de trop ci seen vie de couple. non loolu c'est pas normal. c'est pas normalement Yacine chérie non mais dëgg la parce que tamit. kay sëy àq la sax àq bu doy waar dafa nekk ci sëy te góor ñi bu ñu nangu di gàddu àq boobu noonu gis nga góor bu la gën a respecté jigéen góor bu la gën a jël responsabilité am ci soxnaam moo la gën a avancé lu mu dëgër lu mu laal yàlla dina ci def barke mais gis nga góor ñi nga xamante ni dañuy ànd ak ñiy toroxal seeni jabar wallaahi luñ daal mu dëgër jabar daal dangay woo ma sagal pardon tey jigéen lan mooy waree fam moom ci biir néegu sëyam mais li waree fi jigéen ci biir néegu sëy bari na yaatu na lépp mooy lépp mën naa ne la mooy lépp ci biir néegu sëy parce que jigéen mooy société jigéen tey moo mën a dugg ci sëy ne la dinaa la jural wàllu jigéen moo mën a ànd ak jëkkëram ne la dinaa la jural xut bu samaan jigéen moo mën a dugg ci sëy tamit ni man de sama jëkkër ji dinaa ko jural agresseur kay ndax jigéen dafa am caay-caay ay jigéen lañu ñun ñëpp mais dañoo am caay-caay mën nañ bu ne nag am nañu baax lool mais am nañu doy waat te nag xam nga Sénégal problème bi mooy duñu waxante dëgg mais bu ñuy waxtaan léeg-léeg nañuy waxante dëgg taxul nag ña daan def lu baax di def lu baax ba tey terewul it ña daan def lu bon di def lu bon ba tey waaye dañuy ñaan yàlla delloo si xel yi ndax Sénégal sunu Sénégal la bu yàqoo ñun la yàqul waaye bu baaxee ñun la baaxal mais jigéen mooy société jigéen même bu bonee sax bonam na ko suturaal na suturaal boppam yàlla dimbali ko di ko suturaal di dindi bonte googu ci moom ba mu set parce que jigéen la yàlla defal loo xamante ni xanaa xamoo bu dul woon alxuraan gi nga xamante ni yonent bi yàlla da koo wàcc jox ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon jigéen dina am pouvoir boo xamante ni sii nii parce que yàlla dafa ànd ak ñun te lépp ci ñun la ko def barke Seydina Muhammad ñoo jur Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul ñoo jur maam Alaaji Malick ñoo jur maam Baye Niass ñoo jur Cheikh Bou Kounta Ndiassane ñoo jur maam Limaamu Laay ñoo jur Cheikh na Cheikh Saad yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jigéen a ko jur kon kan mooy jigéen looloo tax Thione Seck ni woon est-ce que jigéen xam na boppam dëgg la de parce que tey jii actuellement comme li ngay wax suñuy xool tey jii fi société bi toll. si jeune fille yi. façon comportement habillement bi façon de faire. lan moo ko waral dëggantaan. waaw seeni waajur la rek waajur yi léegi dañoo dégager seen ay responsabilité waajur yi léegi xaalis tax na waxatuñu seen doom yi dëgg waajur yi léegi weccit bi leen seen doom yi tax na amatuñu fitu jàkkaarloog seen doom ni leen li ngeen nekk nii pour lan li nga sol nii summi ko ñun dañuy daan yar ba mbedd bi daan ñu yar moo tax xoolal dañu am jomb gis nga doom da ngay def ci moom jomb éducation de base bi ngay wax sànq loolu jomb la bi ngay ndaw lañ koy def ci yow mais buñ ko deful yow ci yow bi ngay ndaw boo màggee doo jomb dara éducation de base égale jomb leneen li si des nag yow xale bi yaay màgg complétel ko sa bopp mais nee naa leen man duma ëmb sama doom juróom-ñeenti weer benn bés xaw maa rey yoral ay milliards faalewuma la su ma la waree wax dëgg dama lay wax dëgg yaay yi nañuy wax seen doom yi dëgg ndax Sénégal gii ñu nekk tubaarkàlla bu yàqoo ñun ñëpp la yàqal ñun ñi nga xamante ne nag ay porteurs de voix lañ di wax chaque jour dañoo wax ba xoola dañu wax ba xotteeku kenn dégluwuñu ñu leen di déglu dañuy bàyyiwul xel si li ngeen di wax. parce que dañoo jàpp ni que intéressé wu leen. âge bi ñu toll du mooy li ki ne laam doon wax dangay toll fenn foo xam ba asamaan si doon wadd dangay foog ni boo taxawee téye ko. asamaan si bu doon wadd ñu xam ne lépp dëgg la barka yonanti bi bu doon wadd
laajal ña fekke woon jamono yi tubaarkàlla góor jigéen ña ba yàlla di wëlbati suuf si waaw dañoo comprendre rek. tey jii. sa cabinet bi bari na ay jeunes filles yoo xam ne nekkuñu ci couple nekkuñu ci mariage. autant pour moi di ñëw di la consulter pour xam ñoom nan la ñu war a mën a doxalee en tant que jigéen. bien sûr dañuy waxtaan ak man bu baax a baax ay xale yoo xamante ne da nga leen di recadrer waat. yan genre conseil nga leen di jox. man nag sama lépp dama koo tënk ci diine nag. diine macha allah. man royuma tubaab. man je suis sénégalaise et fière d'être 100% sénégalaise. tey damaa fonk sama jàngaley maam yi muy Serigne Touba muy maam Alaaji Maalik ak kum ci mën ci doon. parce que nag ñoom dañoo ñëw dimbali ñu. moo tax à chaque fois samay wax da ngeen ciy sentir loolu noonu. xale bi ñëw ci man tey di ma consulter di ma waxtaan ci copain am wala ku mu mënti doon viwam wala lu mu mënti doon yaayam wala papam wala lu mu mënti doon dinaa waxtaan ak yow en tant que doom ak yaay. dama lay jël d'abord en tant que doom ak yaay boo ma matee sœur ma jël la en tant que sœur ak sœur boo ma matee frère ma jël la en tant que frère ak sœur ñu waxtaan man noonu laay dundee sama consultation noonu laay dundee samay conseillers noonu parce que loo xamante ni la peut-être mën naa ni la je suis née avec man sama yaay sax dama koy conseiller ma propre mère ah oui je suis la cadette de ma maman cadette de mon papa mais samay mag ñi ngi may seetaan dama leen di jox conseil kon man li may def ragaluma ko xam naa ko ci laa màgg te loolu laa xam xaw ma leneen lu dul loolu. macha allah waaw loolu lu baax. tey jii comme ba tey ci cabinet bi. bari na jigéen ñoo xamante ni nekkatuñ ci buum. ñoom actuellement mën nañoo wax ñoo gën a exposé Sénégal. ñooñu tamit di ngi leen faral di gis pour delloo ci seen xel parce que ku ne divorce xam ne divorce daa nekk loo xam ne dafa diis te li ñu lay stigmatiser ci Sénégal dafa bari. ñooñu bari na loo leen di gis. bien sûr xam nga ñun sénégalais ndeysaan dëkk réew mu mënoon a neex nag réew moo xamante ni tubaarkàlla macha allah bu ñu bëggante woon rek te yéenante jàmm. kon réew du dàq Sénégal parce que Sénégal fii nii nee naa ki dugg kaso génn. ak ki ñu takk fase ko mën naa ne ñoo bokk jàngoro. ñoo bokk at te ñoo bokk jàngoro. tey jii feebar bi bu ñu ko doon consulter feebar bi benn la ki dugg kaso génn ak ki sëy ba tas pourquoi ñu leen xoolee yenn bët yi mais lépp a gën dee tey ki dugg ci sëy bi mënoon naa dee ci sëy ba ñu ñaanal ko fàtte ko. ki dugg ci kaso bi tamit mënoon naa dee ci kaso bi ñu ñaanal ko fàtte ko. mais bu ñu génnee nañ leen téyewaat ñooñu ñoon te xamante ni lii c'est le destin soxna si gis nga kenn du échapper sa destin yàlla bu nee téeméeri jëkkër laay am man nii téeméeri jëkkër dinaa sëy ak ñoom yàlla bind na ko ba pare kon loolu nañ ko def suñu bopp nañu xam ne xoola kenn du échapper sa destin yàlla lu mu def ci jaam bi fekk na mu dogal ko lu am yàlla fekke na ko nañ jël philosophe boobu def ko sunu bopp bu ko defee dara duñu sonal ci àdduna. loolu nag mooy problème Sénégal su ko defee comme ni ñu wax rek. tey jii bu ñu naree topp ci cabinet bi. ñu ñuy wax rek lu dul ci nag yëpp xaju ci cin bi. te ñu ngi même góor ñi même góor ñi dañ may consulter damay waxtaan ak ñoom borom soxna yi. ñi amul soxna ñi jàng même yor naa ay xale yoo xamante ni c'est des pros ay footballeur lañu mais xale yooyu vraiment du ma tudd seen tur Medina dinañ xam ñi may wax xale yoo xamante ni dañ ma jox cër dañuy suivre samay conseils xale yooyu yoruñu sax téléphone amuñu TikTok amuñu Instagram amuñu Facebook amuñu lenn lu dul WhatsApp la ñu am yooyu yëpp c'est interdit parce que dafa am loo xamante ni si nii boo ko bëggee dafa am fooy tegu pour am ko bis boo amee loolu nag lu la neex defal loolu nag bis bu nekk boo nekkee si yoon di wut da ngay xam bu baax. voilà très bien. comme ni nga ko xamee ñu ngi si benn mois. te xam naa ne li dul si nag bi xaju si cin bi. si mbirum cabinet bi ba tey dinañ si ñëwaat gën kaa yaatal. incha allah comme ni nga ko xamee maman ñu ngi si benn mois. muy octobre. te ku wax octobre xel yëpp day dem si octobre rose. octobre rose nag mu nekk mois boo xam ne dañ ko dédié aux femmes. mu nekk benn feebar boo xam ne ñu sonal na jigéen ñi cancer du sein.
tey en tant que coach en tant que jigéen en tant que yaay. tey jii boo ñu doon expliquer pour ñi nga xamante ni yow la ñuy jox bopp. pour nga mën leen a sensibiliser ci cancer lu muy doon. waaw donc maa ngi bëggee ñëpp ñi nga xamante ni si nii dañoo am feebar bi di cancer. parce que mu feeñ ak mu làqu feebaru cancer bari na. te réew mi di Sénégal fi ñu toll nii daf fi fréquenté lool sax wax dëgg yàlla xëy na xamuñu ko woon. mais at yi passé ak at yi si topp yëpp defe naa ne ñi ngi jànkonteel ak feebar bi nga xamante ni si nii mooy feebaru cancer. bari na moom man daaw rek tubaarkàlla ak daaw jéeg yóbbu na samay mbokk ndax nag. moom mi la njëkk a yóbbu Seck Mariasine sama doom jooju noonu macha allah mu pare yóbbu du yaay ji Kiné Diouf maa ngi leen di ñaanal yàlla yërëm leen te xaare leen àjjanay firdawsi. waaw ñu bokk ci sama njaboot di samay mbokk wax dëgg yàlla mu doon loo xamante ni si nii defe naa ci la sénégalais yi sax gën a bàyyee xel lii di feebaru cancer. donc mu nekk feebar boo xamante ni feebar bu doy waar la feebar boo xamante ni mën naa nëbbu ci yow ay at te doo ko xam moo tax à chaque fois dañuy dégg médecin yi naa leen dee leen palper seen bopp léeg-léeg jigéen ñi nañuy palper seen bopp di xool jigéen ñi nga xamante ni am nañ borom kër tamit na seen borom kër di sucer seen ween yi non mais dëgg la dëgg la luy palpe maman. palpe mooy léeg-léeg nga summeeku ba set dugg sa douche xam nga làmb say ween xam nga ba xam am na donju wala amul donju danga koy def parce que loolu mën nga tëdd mën nga bañ a sax mën nga toog di ko lii mais di foo sa ween di xool ba xam waaw parce que wóorul loo xamante ni maa fii tubaarkàlla bu ñëwee rey la mais est-ce que tamit du nekk loo xamante ni cause yi li koy war a dëggantaan la sénégalais mais cause yi est-ce que xam nañ lan la cancer est-ce que xam nañ li koy joxe lan la bari na de parce que parfois alimentation bi da siy joué. mais xamuñu ba tey tur astafurlaa xëy na médecin man duma médecin mais man gisaguma fu ñu ne lii mooy joxe cancer bu ñu xamoon cause bi dinañ moytu cancer te léegi góor ñi am nañ ci 1% yëg nga ko góor ñi cancer du sein waaw ah bon oui góor ñi am nañ ci 1%. moo tax nañuy kiiwante rek. nañuy kiiwante comme li ñuy wax bokk na tamit li ñuy wax léegi yaa ngi koy wax. waaw nampal bi. waaw bari na mën na nekk moyen boo xamante ni mën na si dimbali. te jigéen ñu bari léegi comme sama genre gi seen jànku moo leen di sonal ba nga xamante ni du ñu nangoo nampal seeni doom carrément. mais nañuy nampal xale yi xanaa xamoo moo tax xale yi léegi ñoom ñëpp a dof léegi. xale yi amatuñu xel xalaatatuñu. xale yi léegi ay jëf yi mala rek la ñuy jëf. baatu meew yee bari. dañuy jox seen doom yi seen ween yi. dañuy jox xanaa xamoon nampal sa doom ak a am njariñ. ba pare da koy musal ci jàngoro yu baree bari. te léegi xale yi maanaam. di tóoj seen ween yi jaral na leen àddunaat li ci biir. da ngay gis xale boo xamante ni day judd ba ni mu màggee du nàmp weenu yaayam. pour lan. man gis naa koo xam ne bi mu juddoo rek doom bi daf ko jox xale bi yéex a seex ween bu mu ne gedd na. indi biberon. chaque jour ñu gis ko ñoo xamante ni duñ nàmpa seen doom su doom xale bi bañaat ñu kii te bu njëkkaan bu xale bi bañaan dañuy dem wuti ñaan boo xamante ni dañ koy diw ci ween bi. jox ko muy tokkantal buñ ko diwee ci ween bi. ñaari fan ñett nga gis ween bi bët. solution am na fi xale yi ñoo tayel. dee leen nàmpal seen doom yi. ku fi bëgg ay président ak ay député yu am xel ak ay kilifa diine yu macha allah dee leen nàmpal seen doom yi. xale yi de jëndoon nañ di marché ne li ñu war a nàmp am na ñeneen ñu jël seen place. xaw ma nag. ñan ñoo jël seen place. comme dañoo waxi télé. papa yi tamit déedéet loolu amul télé. parce que médecin bi si boppam moo ni na góor ñi di nàmp seen weenu jabar yi. non mais attends amul ree xam nga ci fullaak fayda lañ ne li ñuy wax nii li tax ñu wax ko c'est très sérieux parce que feebar bii di cancer dafa sonal jigéen ñi ba pare ni mu lay détruire ni mu lay déformer comprendre nga feebar bu silencieux la day nekk ak yow ay at doo ko sentir man daaw invité y avait 3 ans invité naa si benn xale Aminata dafa am feebar bi dafa am benn ween bi dañ ko kii ndeysaan mais xale bi elle est tellement belle dem na bay def bagam feebar bi arrivé ko xam nga indi problème ci jàngam et tout ça comprendre nga donc nañu fagaru si suñu bopp dem hôpital xool suñu yaram xam nga xool fu ñu tollu parce que tamit loo xamante ni bu ñëwee on sait jamais
mais li ngay wax si waxi dem hôpital. waaw hôpital boobu tey mammographie bi. waaw dafa cher. mais gars ñi nañ jàppale ONG yi. ONG yi ñu ngi ciy góorgóorlu. ONG yi ñu ngi siy góorgóorlu bu baax a baax a baax a baax mais président de la république laay woo Bassirou Diomaye Faye premier ministre Ousmane Sonko jàppale leen jigéen ñi ñu yombal mammographie parce que c'est trop cher. cher na da ngay gis koo xamante ni day am cancer du sein wala du l'utérus wala lu mu ci mënti doon mais pour mu faju sax problème la. mammographie cher na. jamono neexatul fi ñu toll nii lu ci waay am lekk ak naan nga koy jëndee. nañu xamte dëgg suñu seetaanee suñu jigéen ñi dinañ dee ba jeex te bu jigéen ñi deewee ba jeex góor ñi foo leen jëm. dimbali leen ñu ngir yàlla ñu protéger suñu Sénégal gi waaw te tàmbalee ko ci jigéen ñi waay dëgg la moom ba pare lenn mu ñu si cancer du sein à chaque fois benn mois rek ngay dégg ñun ñi nekk si. te dafa nekk feebar boo xam ne dafa law continuer waa LISCA am nañ si benn part de responsabilité. après octobre nañu continuer seen campagne. te lii bon yi ñuy joxe pour mammographie ak yooyu buñ ko yemale rek octobre. parce que Sénégal dafa nekk dëkk boo xamante ni ñi pauvre yi moo fi ëpp. soxna si xam nga sénégalais moo ragal ay feebar. dëgg la sénégalais boo nekko dañuy yar xool boo nekko cancer mu ni la nettali woo ma ko subhanallah xaaral ma laal bant xoolal indil la seytaane boo xamante ni si nii da ngay waaru te pourtant amaana feebar boobu noonu jarta daw parce que ku warta feebar doo feebar. ku war a feebar da ngay feebar. gaañ ñi nañu raxas seen xel yi am xel mu sell. te bàyyi maanaam yi ñuy jël di ko dugal ci seen bopp yi. ñi feebar ñun ñii gënuñu leen. ndax defaluñu yàlla lu tax yàlla teguñu nattu bi. ñoom it defuñu yàlla lu tax yàlla teg leen nattu bi. gis nga cancer mi ngi mel ni diabète mi ngi mel ni grippe mi ngi mel ni beneen feebar ak beneen feebar. yow mi ko am demal nga faju ji te bul découragé dina baax. yow mi ko am demal faju ji mu nekk suñu kàddu maman Ramatoulaye Saliou. ñu kontaan noonu am mbégte. yaa booy waaye la nga tënk. waaw tey nag damaa ànd ak Mineta création. waa nekk fii si Baobab tubaarkàlla macha allah. di ñaw yu rafet star yi ci réew mi yëpp moo leen di ñawal. ku mel ni Pape Cheikh Diallo macha allah émission kooram gi yërëm tenue yi muy sol yëpp presque moo koy ñawal. ku mel ni DJ Boubsou macha allah da koy ñawal ku mel ni Faty Dieng ku mel ni Mado wax dëgg yàlla donc mi ngi ñawal star yu bari yoo xamante ni si nii ñu ngi ci réew mi. muy ñaw nag ñaw yoo xamante ni ñaw yu am finition. parce que nee naa la. loo gis rek professionnel non loo gis ci àdduna. professionnalisme da cee am solo. te wax dëgg yàlla Mineta création boo leen ñëwee ba Baobab rond-point Jean Paul Diaz atelier de couture bi fa bu mag bi jàkkaarloog rond-point bi boo leen duggee di ngeen xam ni lépp dëgg la. amul problème Mineta xam naa dinañ ko xaar. ci suñuy émission mu ñëw jàpp ci télé bi. incha allah moom xam naa ni dinañ ko xaar. yaa booy looy tëjee. waa di kontaan ma chérie te di ñaanal sunu bébé bi di DTV. D-Vision yàlla def ko télé bu mag a mag a mag a mag incha allah. ndax nag ki nga xamante ni moo nekk ci bopp bi day sama doom. macha allah di taalibe Serigne Saliou comme man. tubaarkàlla borom ngotom mbuur borom jàppandal borom njoowaan nga caroon xay ga di xale boo xamante ni nag xam nga lu tax ma bëgg ko. bëgg liggéeyam. bëgg liggéeyam fonk liggéeyam et puis am personnalité am dignité. xale la may kenn du ko yeb. barke Seydina Mouhamed liggéey na ak moom ay at. mais du kenn ku ni diw moo def lii wala diw moo wax lii. macha allah kon dama koy ñaanal yàlla yëkkati ko ba ci kaw muy DJ Pod macha allah. nekkoon présentateur Africa 7 macha allah di borom D-Vision. maa ngi lay ñaanal bu baax a baax a baax di ñaan nag ma chérie réew mi yàlla def fi jàmm. réew mi di Sénégal nañu ñaan ñun ñëpp yàlla def fi jàmm. ndax réew mi bu baaxee ñun ñëpp la baaxal. waaye bu yàqoo tamit ñun ñëpp la yàqul ndax suñuy yaay ngi fi suñuy papa ngi fi. te it réew mi bu ñu ko xoolee ci suñu jëmm yi nañu xool suñu mag ñi nga xamante ni tey ñoo jëmbat Sénégal. muy ku mel ni Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul ku mel ni maam Alaaji Malick rabbi yàllaahu anhu ku mel ni maam Baye Niass tubaarkàlla macha allah liggéey lu ne ci lislaam ku mel ni maam Limaamu Laay ku ne xam na jaloore nee naa leen Sénégal gii lu ñu am Cheikh Bou Kounta Ndiassane li ñu am billaay bu ko tubaab yi amoon téye ko de kon yàlla na jàmm yàgg yàlla nañu yàlla defal jàmm kontaan naa bu baax ma chérie jërëjëf merci beaucoup
ku ngeen ko gisee ni mu nekkoon émission boo xam ni riche na bari na xam-xam yi si jénn ñu am mbégte ak bànneex jàkkaarloo woon ak suñu maman di ko ñaanal gudd fan ak wér. amiin cabinet bi dem ba law. amiin te xam naa ñun sax du ñàkk dinañu bokk si client te tamit dinaa si indi incha sama allah caméraman bi. incha allah pour que peut-être boo ko conseillé mu jénn si célibat bi mu nekk. incha allah di remercier waale di jëpot. waaw nga xam ni moo def coordination bi. waaw. dóor rek la ma si deful nag mais yàlla baax na xam naa lépp rek pour réussir tout émission bi yëpp la ak avancement télé bi. macha allah mu nekkoon mbégte ak bànneex ñu di leen di jox dig daje si lu yàggul dara ak keneen beneen daanaan ak feneen d'ici là portez-vous bien.